fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma ko seetlooguma ko. wa uusikum ayyuha al-ixwaan li wajhi man kafaani dawi al-xasadi wal udwaan bi an laa tufaariqu ma xtira lakum abada fa inna mufaaraqatahu tajurru lakum alaman wa kabada wa anhaakum an ficli kulli ma lam yatabayyan lakum kawnuhu sawaaba fa innahu mimma yuwajjihu ila gayrikum al-ajra war-rida wath-thawaaba wala tatlubu al-karama bi gayri at-taqwa fa inna al-karama huwa at-taqwa ولا تطلب العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده نبيه رسوله الأعز فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميل يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيث كنت من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت لقد أخبر رسول الله صلى الله عليه بآله وصحبه وسلم وبارك أخبر الشيخ الخديم أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi maa ngi leen di jot li ay kàddu yoo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci sëriñ bii di sëriñ Abdou Fatah moom mi nga xam ne moo fi toogal sëriñ Abo ak mboolem mbokk yi mu àndal sëriñ Abo it nekkal fi Cheikh Mahamadul Muntaqa yal na leen fi yàlla bàyyi te wéral leen te yàggalu ci seen gannaaw kaddu yi nag kaddu yi fàttalee la sëriñ bi ne mi ngi ndokkeel mboolem jullit yëpp ak waa réew mi yëpp ci bis bii nga xam ne ci la ñu nekk muy bis bi firndeel matuk weeru koor yàlla bu mu doon suñu mujj koor te lañ ca def mu néew mu bari yàlla na ko suñu borom ful te laqal ñu ko fu yàq du di yekk sëriñ bi nag ne nañ ci jànge gaawuk jamono ndax bu yàggutoo lañ doon séentu weer wi ku nekk di ko waajal kem kattanam ba mu yàgg ñu ne agsi na ba mu yàgg ñu ne mat na foofu nag danaa fi dugal njàngalem nit ku ñuul mu yéeme wax nañ ne ci añaanante googu dafa am ñaar ñu dëkkoon ci ak kër ñu desee dégg njàngalem sëriñ bi desee dégg njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn ku nekk ne duutu jox loxo moroomam mukk benn bis nag kër ga di jommi nettali mu kenn ba muy jommi ñu ne diw de mi ngi ci biir néeg bi génnagul ndax day nelaw mu gaawantu rek dugg ca néeg ba leew ko génne ko ci bitti ba njommi te la jeexee ak lakk njommi kër gu jommi mooy kër guy lakk ñu ne ndax yàlla gannaaw moom at yëpp tuddante wuñ joxante wuñ fi loxo kenn ku ne sax daawal ba di néegam mu jëm neneen ndax yàlla lii boole leen mu ne déedéet defu ko ngir jubóog moom daa dégg ñu ne ku faatu ci lakk dem aljanna mu añaane ko aljanna joojee loolu dong nga tax mu génne ko waaye du leneen yàlla yàlla defal ci loxo mu wute lool ak li amoon ci jamonoy saxaaba yi radiyallahu anhum ajmain xare bu ñuy wax xare bi Yarmuuk jamono Seydina Omar ibn Xataab bi xare bi dalee dafa am koo xam ne daay jógoon di seeti doomi baayam ju mu bokkaloon na ci front bi ba mu ko wëree ba gis ko fekk mi ngee ko su ndox doomi baayam ji di ko jàmbat am ndox mu dem ba di ko jox am keneen ku dend ak moom ne ko naan ndox doomi baayam ji ne ko jox ko kee ba mu demee ba di ko jox kooka yit ne ko jox ko kële moom moo ko gën a yittewoo
ñu di ko joxlante ba ka muy mujj dem fekk faatu mu wàññi ko waat ku ñaareel ki fekk mu faatu mu wëlbati ko ci doomu bàyyam ci fekk mu faatu kenn ku ci nekk daal guuxus ndox soosu ñu soxla woon ba mu yëgee ne moroomam a ko gën a yittewoo dane nañ ko yëti kenn faru ko naan ndax kenn ko ne da ko yéene moroomam ba far yàlla dogal lam dogal ci ñoom sëriñ bi ne nañ jël ko mujj kii te bàyyi ko jëkk kee kon boog sëñ bu mag bi nekkoon Njaaréem it te mujj nekk Tuubaa dund na ko dundin wu leer boole na aw nit ndab ci roy gi muy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp def ca dogu yàpp du ma ne ndawal ndax ndawal lu bari mën na ko waaye yàpp ba mu ko ca defee ci guddi gi ku ko dab ku ko laal rek lamb ko ba xam ne moom la mu buux ko moroomam ñu di ko buuxante ba far kenn faru ko jariñoo sëriñ bi ne mbaa jëfandiku ngeen ñu ne tubaarkal la mu ne yëtal ma ndab la ñu it ko mu xool ne lii lu tax kenn jëfandikoo ko diw ne man xam naa seen tur diw ne man da jot naa ko waaye damaa xam ne damaa jàpp ne diw ma ko gën a soxla ma jox ko diw it ba nga ko yégee def na ba kenn faru ko jëfandikoo kon sëriñ bi ne nañ roy ñii ak ñaar te bañ a roy kaa kon dénkaane boobu la waxoon ne kenn ku ren fa mu jëm na ko yóbbu ku ci amoon ak mbokkam ab diggante bu aw nit jógee ba ko defar na ca gaaw nangu bu kenn di xool bët buy niroog bañ sax moroomam te bu kenn añaane kenn kañaan googu mooy ni ñu ko leerale mooy ki añaan dëgg day ñaan yàlla diw bu mu jot ci nangam mukk bu ca jotee mu naan yàlla na yàqu ci ay loxoom yàlla bu kenn jariñoo yàlla ci yàlla mu sab kon sëriñ baa ngi dellu di ndokkeel ñëpp di ñaanaat koor gi yàlla bu mu doon suñu mujjug koor ndaje mi yàlla bu mu doon suñu mujjug ndaje ñi nga xam ne it yàlla dogal na wàcc nañ ci koor gi it nee na yàlla neen yàlla yërëm di ñaan yàlla it nawet bi nga xam ne ci la ñu jëm te sëriñ bi joxe ndigal ñu war a tàmbali liggéey yàlla barkeel leneen lu waay di liggéey it lu dul ay tool it muy di ci xëy ak wàccit yàlla liggéey ba barkeel ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan suñu borom mu bàyyi ñu fi suñu kilifa yi lu yàgg te saa buñ xoolee gisuñu ci seen ginnaaw asalaamaaleykum. fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku dib jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko seetloo guma ko